salaamaaleykum li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci démb levé blocus bi waa Yewwi Askan Wi woote woon ne dañuy kon génnee Ousmane Sonko ca këram mujjuñu cooy rek daal di am ndam ndax takk ndeer Ousmane Sonko sax mujjuñu koo gis. Déthié Fall ak i ñoñom dañoo yegsi rek ñu gazé leen niki noonu la ñu tas ful bi waaye ci xibaar nag jot nañu lim nee nañ lu toll ci ñett nit yoo xamante ni fukk ak ñett nit kon yu ñu arrêté ñuy soupçonné wu ay manifestant lañu bokk na tam ci ñu arrêté moom moo di ay député Yewwi Askan Wi Serigne Cheikh Thioro Mbacké daal di nañu koy teg loxo Samba Dang également bu Pastef teg nañ ko loxo Alphonse Mané Sambou également teg nañ ko loxo ni kii di Bakary Diédhiou bu ñu sukkandikoo ci seen avocat bi di maître Abdinar Ndiaye ñoom ñëpp daan nañ placé leen garde à vue tey lañ leen war a sax daal di déglu wéyal xibaar yi ak li nga xamante ni moom moo di situation bu Sonko El Malick Ndiaye àdduna ci nee na malgré condamné nañ ko tëj ko ci këram du terewul nag ñoom takk nañ ba dëgër nekk ci seen pré campagne maanaam waajal campagne yi 2024 ndax amuñu beneen alternative bu dul Ousmane Sonko El Malick Ndiaye daal di dëggal lu ni mel. leneen ci xibaar lu jëm ci dialogue national bi ci wàllum politique fukk ak ñaar ci ay points daal di nañ ciy déggoo nguur gi nee na teg na lépp ci suuf loo xamante ni bu ñu ci defoon ak xëccoo dina tax dëkk bi rek daal di tàkk kon lu jëm ci texte yi am nañ ay bés ngir daal di koy yóbbu ci assemblée nationale ngir waxtaanee mbir mi daal ci amal ay vote ñu wax ci affaire toppkaa ndax yëgoon ngeen ñi am na ñu ci teg loxo ñoom ñu ci tegoon loxo daal di nañ am liberté provisoire muy xabaar bu neex boo xamante ni ñoo ngi ko daal di fësal kon ci fin semaine bi nga xamante ni ñoom lañu weesu en attendant nag dinañ xaar seen procès bi ñoom ñooñi nga xamante ni jot nañoo ay plainte yu bëri bu ñu fàttalikoo kon moom moo di page yu mu concerné Facebook nee ne tuuti kaay ma dee la entre autres kon ñoom ñu ngi ci seen kon afia jamono ji ñu toll ñu wax ci li nga xamante ni moom moo di ñàkkum gaz bu ñu moytuwul daal dinañ ko dund mu nar a tar loolu donte junjoon nañ ko fan yu weesu ñiy fësal xibaar bi moom moo di rek depuis le 17 juin bi ñu weesu pipeline bu société africaine de raffinage bi dafa am ay problème looloo waral nag jafe-jafe yi ñu jàpp ni nag dina persister ndax mbir moomee saafaraagul ndax ngir arranger lu ñu mel jotoon nañu amal ay réparation waaye dafa tàkkoon ba benn agent daal di ci sax daal di gaañu yu metti loolee waral nag ñu daal di arrêté li nga xamante ni moom moo di pompage yi ngir mën a yeggali dégâts yi ca màkk également xibaar bu naqari la ñu ngi wax lu toll ci ñetti sénégalais daal di nañu faatu ci diggante ay poñ yu wuute yoo xamante ni kon bokk na ci première étape bu aj bi kiñ ci njëkk a nemmeeku mbokk yi li moo gënoon fës ci xibaar yi fii ci Sénégal jàngin jëf